salaamaaleykum dal leen a jàmm si dëkk Dakar tey Gambia leen jëm dëkku Dalisi ak Adama Barrow dafa am benn vidéo de caméra de surveillance bu ñu envoyé ñu siy gis nag benn sàcc di opéré anam bi mu opéré nag dafa doy waar utilisé wul benn yoon gànnaay te it jëf ji yomb na lool lu tax ñu wax loolu kër gi nag dafa am gardien ginnaaw bu mu duggee gis ne gardien bi day nelaw si la daal di profité daal di jël sac bi ak téléphone gardien bi nañu dem seetaani image yi mais balaa loolu nag ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo te ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. Kambalam. Comme ni ngeen ko gisee mbir mi nii la demee affaire bi nag à première vue reetaan loon lool ku ñu envoyé vidéo bi nee na si genre situation yi nii am xaj bu lay gàlleel moo gën nga am gardien boo xamante ne day nelaw suñ première analyse sàcc bi dañuy gis ne dafa sol casquette ak benn ensemble bi nag bu ñuul la te dafa am ay motifs loolu peut-être dinañu mën a permettre ñu mën ko identifier beneen constat bi ñu mën a def moo di waa ji yoru gànnaay donc mën nañ conclure foofu que ne waa ji opportuniste la gis na ne gardien moo ngi nelaw te bagages yi ñoo ngi tegu noonu exposé wu loolu sens la pour moom gardien bi moo ngi nelaw yu métti ba looloo tax yëgul de am na ab sàcc bu nekk si wetam parce que imagine leen su nekkoon benn samba booy boo xam ne dafa yoroon gànnaay bu bëggoon neutraliser garde bi kon su boobaa gardien bi il n'aurait aucun sens sunu beneen constat mu di précarité gardien yi gardiennage dafa nekk benn métier de risque te c'est mal payé la plupart des personnes yu koy exercer dañuy yor ñaari emploi maanaam dañuy liggéey ci suba di liggéey ci guddi te loolu forcément nit mënu ko tenir à un moment donné yaram bi dina bàyyi mais ñun li ñuy def nii yëpp constat la mais mën nañ essayer apporter ay solutions pour éviter genre de situation yi. Premièrement soo leen dem bay ut leen gardien boo xamante ne ci agence de sécurité la nekk en plus bu doon agence boo xamante ne dañu ko accrédité parce que loolu dafay wane de maam agence boobu c'est des professionnels. beneen bi moo di soo leen demee bay am gardien fexe leen a dugal fenn foo xamante ne ñoom dinañ fa mën a nekk foo xamante ne lumière yu ñu fa comme ça ñoom dinañ mën a nekk en alerte mais su fekkee ne ñoom dañoo nekk foo xamante ne leerul pour ñu jàppante nelaw day doon lu yomb. troisième bi mooy su fekkee ne mën ngeen am une équipe de gardien mooy gën parce que benn gardien rek risque la soo amoon deux benn binôme mooy doon li gën parce que boobaa day am ay roulement maanaam dañuy ayantoo. Je pense que genre de solution yi noonu suñ ko mettroon en place dina éviter genre de situation yi nii vidéo bi arrivé à son terme noonu leen ñaan nag ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi si soo ñooy wante ba benn suite d'état Dakar